والقلم وما يسطرون. mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk xam naa complémentaire yi ci des complément yi ci des mën nga jox sëñ Moustapha Diop Ndar mu eggale ko su ko defee nga doog a jox Cheikh Ahmed Tidiane Sall ak oustaz Ousmane Dia jóge ba Ranirou kii moom mi ngi jóge ba Matam su ko defee incha allah ñoom ñu complété li ci des asalaamaaleykum. aoudu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax ne tey jii di bisu alxames di le premier ci weeru décembre 2022 ñu ngi daje fii ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan ngir def jéegub ñaareel ci concours bi nga xam ne mooy concours yaatal mbindum alquran te société bi di C3S ànd ko ak comité scientifique bi tey jii la ñu daje woon ngir xool ñi nga xam ne ñoo déposé candidats yi déposé te bàyyi ko fenn fu nekk ci réew mi seenub lim nag dem na ci 600 et quelques ndax 371 déposé nañ ci niveau national bi lu toll ci 225 ci niveau régional bi tey nag ñoo boole woon lépp def premier dépouillement di xool ana ñan ñoo ñi nga xam ne ñoom daañu mën a qualifier pour dem ci li ñuy wax demi-finale biñ ko seetee nag niñ ko doon doxalin wu maandu la ndax mbooloo mi fi teew te bokk ci comité scientifique dañ leen def ñetti commission boo xam ne bu ci nekk ñetti nit wala ñeent daañ ci nekk ñu jox leen benn lot ci dépôt yooyu ñoom ñooy vérifier ci lot biñ leen jox tànn ci commission bu nekk nag la mu tànn da koy jox moroomam it xool ko moroomam moom it jox commission bu njëkk boobu li mu tànn nga xam ne ñetti commission yi ku nekk la nga tànn da nga ko jox sa moroom ma vérifier ko bu ñëpp defee nag liggéey boobu ñu tànn ci nag lu toll ci ñeent fukk fanweeri góor ak fukki jigéen nga xam ne ñooy daal gis nañ ñi ñoo ci gën a rafetu mbind gën cee baax lu ñu bind fanweeri góor ak fukki jigéen bu dee kooku mooy niveau national bi bu dee ci niveau régional bi ñu tànn ci fukk ak juróom-ñett yoo xam ne ñoom ñooy dem ci demi-finale yi kon loolu moo doon tey liggéey bi alhamdulilah rabbil alamin kon muy jéegoob ñaareel ndax jéego bu njëkk bi moo doon appel bi nga xam defoon nañ ko ngir woo candidat yi tey nag kon loolu génn na di fukk ak juróom-ñett ci régional ak ñeent fukk ci niveau national bi kon nag ñu war a préparer nag kon léegi jëm ci demi-finale bi ci kanam incha allahu taala. bi ni'mati rabbika bi majnun.